Keita doomu IBK nekk député bi ñu ko gisee bu yàggul dara mu ngi feetu ak ay jigéen loolu merloo daanaka presque ndawi Mali yu bëri mouvement Y'en a marre fii ci Sénégal foofee itam ca Mali am nañu ay mouvement yoo xam ne ni jóg nañu ngir bañ rek kenn ku leen yàqal seen réew. Fadel Barro ñu ngi lay nuyu li ma laaj professeur laaj ko Barka laa lay laajaat est-ce qu'on peut parler actuellement de coup d'État? jërëjëf Pape Cheikh maa ngi à l'image de ñi ma njëkk a wax maa ngi nuyu ñi ma seqal plateau bi li professeur Penda Mbow wax sànq foofu laay bëgg a tàmbali parce que tey jii en fait man je suis triste sama yaram dafa daw sama xol neexut non pas parce que président daanu na wala askan jug na non mais dafa am benn pic bu amaat Mali di ñu wan suñu réew yi naka la ñu fragile et particulièrement Mali c'est que aujourd'hui coup d'état ou pas coup d'état lii boo xool chronique gu événement yi am Mali benn étape la te jeexagul c'est-à-dire que aujourd'hui depuis événement wu ATT parce que boobu sinon di nga remonter fu gën a sori mais depuis événement wu ATT booy xool Mali problème bi dëgg réglé wuñu ko problème bi dëgg tey jii sax du Mali kese suñu dëkk yu bëri moo ñu xol mooy lan mooy que li Barka wax yi boo ko déggee lan la corruption bu saf sàpp te du jeex yaa ngi dégg bu golo di bay baabun di dundee alal yi ñëpp bokk ñu jël ko di ko jox as tuut tu vois Mali boo fa demee presque état waxatuñu ko li ñuy xew dañuy ni tey ji d'ailleurs c'est à quel point damay triste su ma gisee jeunes yi di daw ñu ngi dem di dugg ci piscine yi di truc xam nga en fait li ma métti mooy que problème mu maliens yi juguñ ci mais ñu ngi ko yëpp centralisé ci état tey ñu jëlee fi benn tey jëlee woon nañu fi ATT corruption bi damoon na fu mu toll réew ma xaaj ñaar xam nga jël rebelle jihadistes yi jël benn pàcc ba ñu dem mais ñoom toujours ñu ngi xeex ngir nguur réglé wuñu seen problème bi dëgg-dëgg mais ñi ngi xeex ngir nguur IBK ci jamono yooyu muy xeex dëgg ngir nguur ba jot ci nguur bi mu jotee lan la ci def ña ko fi ñi ko fi uutoo ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon ñoom ATT ca lañ nekkoon rek mu nekkaat ci ba tey réglé wul problème mu Mali yi toogut ak maliens yi ñu xool lan lañ indee solution pour le Mali mais dañ toog di xaar solution yi jógee à l'étranger tantôt ñu ne problème bi français yi la na français yi jógee et cetera tantôt te seen problème dëgg réglé wuñu ko choix au peuple malien yi lan la duñu ko interroger ba tey ji pour man li am nii tey coup d'état lañ koy tuddee parce que loolu mooy terme bi nga xam ne juridique mun nañu wax mais lu ci munti di nekk mooy que armée bi jël na responsabilité am comme da ko defoon nag lu mu ko yàgg a def parce que aussi ci jamono ATT bi ñu demee ba nga xam ne réew mi tolloon na fii kenn géré wul dara parce que en réalité c'est ça kenn géré wul dara boo duggee Mali tey ji nit ku nekk boo amee 100 francs niveau 100 francs bi mun nga ci régler lu la neex boo yoree milliard régler niveau milliard lu la neex bu dee alal bu leen tu vois amul benn loo xam ne population bi mun nañ ko yaakaar ci seen état ñu di ko gis état am présence boobu tu vois ba pare réew mi alal su tuut bu mu am économie bi waxatuma ko dañ ko économie Mali bi dafa dem ba nekk ci coupe réglé wu présidence de la République da ngay bokk ci gétt gi naan ci meew mi wala boo ci bokkul doo ci naan xaw ma lu ko rappeur gambien bi di waxee te yooyu yëpp li ma ci jaaxal mooy dañ koy gis ci suñu réew tu vois boo génnee ci côté informel bi lépp lu ñu structuré rek parce que ci présidence bi lañ koy réglé te présidence ba c'est sur le coup de corruption yu métti ci lañ koy def boo nekkee ci loolu nag ba ci biir armée bi nga xam ne moo war a nekk rempart seen problème du réglé dëgg armée malienne boo demal boo xool ko spécialiste yi wax nañ ko du rek nan lañ réglé problème bi jihadiste yi mais naka la ñuy sucré wu ku nekk am alal ku nekk jël buñ tollee foofu nag toujours dina am armée kese moo am doole tey ji bu demee ba nga xam ne le pouvoir était dans la rue pouvoir bi au-delà de ce qu'on dit ci Mahmoud Dicko ak aussi absence su un leader fort parce que dañuy fàtte ne dans tout ça ana Soumaïla Cissé il paraît que mu ngi ci loxo jihadiste yi pour l'intérêt de qui kenn xamul tey jii kenn te moom moo jiite woon opposition bi nekkoon benn voix boo xam ne de maître comme disent les autres ñi nga xam ne ñooy xeex corruption bi dëgg comme ay Clément Dembélé fësaguñu nit ñi xamaguñu leen trop boolewuñu leen sax ci élection yi IBK comme lu Macky defoon fii ci parrainage dafa fexe woon ba am opposant yi muy dem ak élection pour élection yi gën a yomb tu vois contestation yi bu mu amee mu gëmm mais dëgg lu ñuy wooyee démocratie nga xam ne bu ñu naan démocratie pour stabiliser réew la amatu fa jeex na bu yàgg donc tey jii ki am doole moo ñëw jël mais comme am na yàlla pression internationale nañ leen tegaat pression léegi li des mooy fan lañ jëm parce que lii mun na nekk une opportunité pour le Mali ñu refonder teg un vrai dialogue comme li ñuy wax sànq xam nga dialogue suñ koy wax mooy les vraies forces
ñu dajaloo ñu toog et puis bàyyi maliens yi ak africains yi ñu décider seen sort ak seen destin. moo gën ku ne du ci dugal loxo. bàyyi ku nekk ne copier coller bi nañ leen defee leen ku ñu defee leen nañu bàyyi maliens yi. ñu déterminer et puis assumer lu mun a xew ci seen réew. parce que tey jii bu fekkee ne aussi su li am nii toujours Afrique mooy lan way suñu ko bàyyi day nekk kaw ñëpp ñëwaat ñu taxaw taf yëngal def ay solution taf yëngal moo indee lii Mali tey. te bu fekkee ne dañ nar a taf yëngalaat pour que toog xool lu neex kii lu neex kële ñu tegaat def benn semblant de benn simulacre ñu sauver waat face bi parce que face bi mooy Koulouba. mooy état kii bi Koulouba mooy représenté état bi palais bi. ñu ne ok ñu sauver la face taxaw ne teg am nañu tëgg te ñi ñuy teg pour transition bi réglé wuñu dëgg problème mu Mali yi. maanaam nit ñi bu ñu xiifee mun a lekk te ñu jaarale ko ci yoon. mérite xale yi jàng Mali depuis 6-8 mois jànguñu. waxuma sax temps bien avant affaire Covid bi. pour dire état bi géreetul woon dara. enseignants yi grève nañ élèves yi grève y avait plus d' éducation. réew nag bu ñu nee ba nga xam ne éducation bi na sax na kenn ku ci nekk sa li ngay dundee yaa ko talal sa bopp yaa koy lijjanti te say norme bopp nga koy defee. parce que boo demee dans le nord ku nekk si bopp ngay ne. boo nekkee dans le centre condition bi toll na fa foo xam ne. ku nekk ci bopp nga nekk lan la ñuy doyati. mel ni ci benn dëkk bi nga nekk ci plusieurs dëkk la en même temps. tey ñi jibile Mali. ci ay états yu je bokkul les comprends. dama leen comprendre ah. da leen comprendre parce que aussi am na lu IBK doon cristallisé da ko doon représenté. faxas nañu ko mais le problème reste entier. te bu ñu ko réglé wut dañuy demaat rek encore ci beneen phase. dañ jëlaat beneen président mu ñëwaat pendant benn période benn statu quo lay nekk. bu ñu naatee mu yàgg nit ñi frustration amat fu mu toll. mu am devant l' absence de l' état toujours association yi structuré dara comme ñoom Imam Dicko association religieuse yi surtout ñun peuple africain yi facile naturellement dañuy dem recours vers le religieux. bu ñu demee recours nag islam fii la ñu am ci la ñuy dem gisu waxuma l'islam radical bi mais y a benn besoin réel de retour vers l'islam bu am ci suñu dëkk yi yëpp. de plus en plus ñenn ñi rek après dañ koy manipuler rek pour imposer n'importe quoi. moo tax imam di ko saa yi wootee mu fees dell ci ay manifestation li ngay wax ni li koy dëggal mooy ni Sénégal ak Mali mën nañu wax ni ñoo maase 60 ans am lu toll ci 7 présidents 4 coups d'état muy lu xaw a doy waar loo xam ne ni boo nekkee africain avec le recul dina la xaw metti c'est vrai que fippu yi du bokk waaye daanaka dëkku Afrique yu bëri ñoo yami ñaxtu Pape Djibril ñu ngi lay nuyu on va revenir ci li xew tey boobu ba tey nga koy suivre ak sénégalais yi muy mbir moo xam ne ni jaaxal na ku dëkkul sax Mali. dëgg la Pape Cheikh di la nuyu bu baax di nuyu sama kilifa yi ma bokkal plateau bi tey samay kilifa rek nga ma booleel plateau xam naa ne dina métti ci man trop mais di wax ne rek honnêtement man bokkuma ci ñi nga xamante ni bett na leen. c'est-à-dire que depuis le 5 juin bi contestation bi commencé. c'est-à-dire que jamono bu nekk lu nekk mënoon na xew. maintenant c'est-à-dire que à chaque fois am na lu daan delloo nit ñi ci seen kër yi ñu dellu jàpp seen njàmbur bu ñu contesté ba pare léegi nag. caisse de résonance bi nga xamante ni xëy na mouvement de contestation bi doon na ko am su fekkoon ne un leader politique charismatique traditionnel comme Soumaïla Cissé moom moo ko porté xëy na dina wuute ak bi nga xamante ni Imam Dicko moo ko porté. tey jii Imam Dicko forcément bëgg nañ ko def religieux gis nga tubaab yi dañuy niñ ciy interroger woo sax dafay bokk alors que sooy déglu Imam Dicko il a tout sauf un discours religieux. c'est-à-dire que dafay porter un discours boo xamante ni danaan les choses mën nañu changer mën nañu doxee neneen waaye discours bi dafa rompre ak li nga xamante ni moom mooy discours typique religieux boo xamante ni moom la ñu doon reprocher ñeneen ñi parce que li tax mu doon moytu loolu aussi mooy bëgguloon ñu dugal ko ci ñi nga xamante ni mooy terroriste yi islamiste yeeg yooyu donc daf ko moytu bu baax moo tax boo xoolee ni mu doon articuler discours am et loolu moo tax xale yi adhéré ci forcément parce que xale yi adhéré ci discours bi doon génn di ko topp jamono bu nekk mais peut-être que c'est pas des jeunes qui s'intéressent à la religion. mais ak implication wu armée bi est-ce que Imam Dicko n'a pas perdu comme ni IBK perdrait. waaw est-ce qu'il n'a pas perdu. xam nga man réewu Afrique yi Pape Cheikh saa bu ci coup d'état amee te damay wax ci contrôle kilifa yi coup d'état bu amee ak accord militaire yi ñuy am ak les forces internationales. saa bu militaires yi defee coup d'état ak renseignement fi mu toll damay jàpp ne sax mën na arranger sax. puissance coloniale yi parce que accord militaire yi ñoom ñoo toll foofu parce que coup d'état du lu ñuy planifier tey xëy planifier ko dem dóor ko mu jeex c'est-à-dire que dañ koy xalaat am nuñu ko nase am nuñu progresser am fu ñu jóge am fu ñu dem ba def li ñuy def yëpp donc d'habitude coup d'état yi mel ni su amee génn ci loxo puissance coloniale bu mel ni France ak implication foofu depuis surtout boo suivre déplacement bi Macron def Mauritanie post-Covid première sortie Mauritanie la
bi mu demee Mauritanie dafa wax ne action yi ñuy def yëpp actuellement ci avec le G5 Sahel dafa am ay retombées militaires mu ne léegi waaye nag sur le plan du développement muy exhorter sax IBK ne ko sur les projets de développement na nga ci gën a góorgóorlu mais am na donc ñoom niveau bi ñu nekk am plus de 5100 militaires ci zone boobu donc yu mel nii xew ba mu egg fii te amuñu ci benn immixtion mën na ma jaaxal man loolu moo tax man bëgguma trop ñu jox ko militaires yi damay jàpp kay ne dañu court-circuiter mouvement de contestation bi amoon ndax xëy na ki ko jiite dérangé na leen xamuñu it ci lan la mën a déboucher et que peut-être qu'avec ça après ñu dem nag comme ni ñu defoon Libye ne comité de transition daal di dugal seen i affaire daal di indi seen i nit ñu taxawaat pour mieux contrôler li nga xamante ni moom mooy le pouvoir parce que les intérêts yi nga xamante ni dañu fa am c'est des intérêts qui sont réels maintenant c'est à la suite nag de coups d'état yoo xamante ni comme ni ko Fadel waxee c'est parce que tout simplement il y a un problème d'inégalité boo xam dafay am tout le temps il y a un problème de transparence il y a du népotisme loo xamante ni suñu réew yi yëpp ko bokk loolu moo tax bi sunu gars yi demee CEDEAO ne dañuy négocier ji gis nga li leen imam di ko wax c'est-à-dire que c'est un certificat d'échec moom la ñu fa jógee te lii nii dafay parce que ña fa daje woon yëpp daanaka di waxtaan ak IBK mais kan moo ci tane IBK ku ci nekk bàyyi nga say mbóot sa kër en réalité. dafay forme yi ñooy changer rek. waaye ku ci ne bu dee da nga ne IBK sa doom ji ñeme kan moo ñeme wax ñi daje woon foofu kan moo ci ñeme wax IBK génneel Karim Keita. moo tax ma ni leen fipp yee bokkul rek waaye ñaxtu gi daanaka benn la ci dëkku Afrique même Sénégal fii au moment de gérer parce que bi ñu nekkee ci crise au moment de gérer la force Covid. mais dañ fi bàyyi civil yi dem jëli benn militaire général François Ndiaye parce que sunu système yi ñoo atteindre seeni limites objectives la société civile comme les politiques mais ñoom ci seen bopp de plus en plus dañuy toucher seen limite dans la gestion des affaires publiques loolu moo tax non seulement le renouvellement il est important mais aussi ñoom ci seen bopp ni ñuy defee seen mue dañuy gis ne les mêmes causes produisent les mêmes effets dara du changer donc depuis 60 ans statu quo bi moo fi nekk boo jëlee surtout les pays francophones Afrique francophone fii daanaka wax dëgg fa yàlla suñuy feebar ñoo doon benn la voilà donc ñu ngi xaar déclaration bu IBK d'un moment à l'autre dinañu dem Mali